si doy nga nubb sëriñ doy nga nu kiiraay lu ñaawal ñaaw jaaraama soora maarik wal bayaadir doy nga nubb sëriñ mat nga nu kiiraay lu ñaawal ñaaw soora maarik wal bayaadir Muhammadu Mansour radiyallahu ta'ala ndigal lu jub te setteleer lii lay digle day boromi leer man so roklu siimi reer la daan jaamu yàlla jëm fajar Ahmadul Mansour singaar yaa ka saddikar siyaa mana terlu gor du tëju doo aye sa kër sa àndandoo du sol sagar Alaaji Maalik moo la jur mooy sa najaay Mawdo la yar wala xamal yoonu si kër si mat nga door a samp kër Ahmadul Mansour amoo si yërmande moroom doo denc ci dërëm juróom yaa ko sopp sa borom yaa la wet ba mel ni xar gën a jaloor gi fàtte woo garmi garangaa ngi dem woo rawante woo ni bas naar xanaa ni cell rek tey si kar ngalam du wax ni maa ko baax soow du ni maa ko wee suukar lu ni maa ko neex waaye ñamal dëgg te yër Ahmadul Mansour sa dem ni métti lay xalaat ma xool yëpp ni malaat li nga yoroon ku koy jalaat ba tax ñu tàggoog suñu naqar Ahmadul Mansour ñu baax ñëpp am nañu tiis ngir li nga yen woon dafa diis bu ñu sañoon doo fi ni diis waaye dogal ba daa dëgër kullul isaarati saarakan naara famaa layli zakumba qaabal anu matruudana kullun isaarati shukran walidayni wa mawsuuratak yayyan فما يمنعنا فرض على الابن شكر الوالدين ومغفر يدك يا أستاذ منصرنا فرض على الابن شكر الوالدين وبرم برم يا أستاذ زيد فينا فرض على الابن شكر الوالدين وبرم برم يا أستاذ منصرنا فرض على الابن شكر الوالدين برم برم يا أستاذ صبيت فلندي فرض على الابن شكر برم برم يا أستاذ فرض على الابن شكر الوالدين برم برم يا أستاذ تنتبه دفلنا وبعد ما خبت وجود منبسط لنا بفيدك والتيسير مسرورنا وبعد ما خبت وجود منبسط لنا بفيدك كشف